de Fabio, de Malo Honian Kibaiker. Oh, ama si Baiker, de Nieto, de Sermon. Canada, ma hol, ma pina, o cote, bunek, me muero. Nayo, es que yang Baiker, de Malo Honi, es que yo yang, de seis de esta guen, de Gautam Mangay. Tama, man, que sarme, de Gus Adwa, Nieto, de Serdal. De Maya, Canada, de Masanti, Ruda. De un kiso guma, ser de Benzest, de Guguan, en el Nondal, en Dai. Ba ba sax non dinañ ci waxat man li ma gëna ñor mo yow sa waajoj mum fu ngeen ci lan la nek ah ci aw wona ko def neena mu ci yoon bi leg mu exi dafa wara def lu gaaw na gola mo jër keneen assalamu alaykum alaykum salaam am ngi ni sax ñew na yaay wona def wa ma ngi sama dom sama yaay ci jamm sant rek dañuy jamm rek ana wa kër la ñi sant bu baax na ñi ci jamm bu baax alhamdulillah man dal len rek la bëggon nga defal mako sama goro bi nek ci kër gi la jël mo 8 zest bu nek defnako pour mu genn sama keur dom ci munuma fexé fexé ba xalé bi genn sama keur dom ci xalé bu ñak jom la luma def rek xalé bi gëna tok man dal xalé bi jaaxal na ma bëggoon sama dom nga dimbali ma man dal dama bëggoon nga jël photo am amna photo bu ma la bëgg jox ñaari photo ak wayam jo xam mom la ñëkkone bëggante dama bëgg nga defal mako montage mo waji num gëna ñaawé rek sama dom dama bama ko mané defal sax yaramu neen bëgg na mala ko sante nga jël image jambou ko le ko ak kenen lolou dafa doy war lolou dafa graw yaay boy xamna ni même bu ma ko defale tamit jappali jël na risque ba man mala ko sante xala bu ndaw bo ma xole ni amaguma dara am lo xam bu ma ko defé dana graw de man mala ko sante boko munul nga bayyi kon ma jël kenen amu problème ñun ngey dimi wax tax mu neex yalla dana la ko defal mais nak lolou comme que risque la mom yaay boy xamna ni dang may fay 450000 rek ma defal lolou 450000 yo da dama fogg da nga bëgg ta def nak lima la sante sama du ya bëgg ma défaral la yaay bu 450000 dafa ëpp lima la défaral dafa graw de 450000 mo ëpp boko mënul nga bayima wowi keneen légui ñaar nga mëna fay 200000 200000 du may fay ko 200000 de la mëna fay yo ko kuma liggéey kon bayiko demal ma jël keneen limi baxul doli koy demal bayiko ma jël keneen ana photo yépp dig mo photo yaangi sama téléphone wa légui yow nga sama numéro wa yone mako par whatsapp mais jël lo nga ma risque dama man dal dom no mako defale rek ba man kay buma paré kenn amna no mi sédde sama xol sax ma dolil la ci ba li ngay wax boko defé yaramu neen sax bëgg na la jël ni mu wit sama kër dom jindi déj ni guuy du dem du taxu na sa xol sét buma paré ji mom kay yaay boy mom sa xol dina sét yow dal sama dom ni nga waxé ni xamna ni mom ni dina ma neex lolou mu ñaawé rek bëgg na bima amé ñaawé rek doyu bima amé ba lolou rek la jaar lolou rek man kay ndey faat wax na mako motax man ko nalaw wa li préparé bi nga ci dolil ndax sa xol dina sét mom man kay boma ko defale yaramu neen sax mu gëna ñaawé ba aduna yépp di ko mbam bu man bëgg na ndax mu gën sama do xam nga tuuni yaramu neen mom la la koy def non la ko bëgge waaw kon après ñu déggu wa baax na bu soba yalla mais affaire bi jam ci way nga jëm ci doli dara rek mom kay boma ko defale num gëna ñaawé rek bëgg na num gëna ñaawé bu mu gëna sédd sama xol ma jox ñaaw bi ñu bolé waaw taw fex wa baax na jërëjëf ñaw day bon rek na ñakante mi baat lu bi yépp tek ci loxo duma ko may dara ni déj du tuxu du randu du fay lo def rek gone gi tom ñak jom ba de man ni musuma ko gis man de foga nan gi ñak jom amatul li ha man jax la na ma jam la kay wa ñi yam way sa va sa va alhamdullah man na dama bëggoon ñu waxtaan té dafa am lo xamanteni ma bëgg lako wax té dama aw xaw am kersa dal ndax té dafa am fu mala tek motax am na yo xamné mënuma lako wax dal damay am kersa pour wax lako légui nak denc na ko ba soon mënuma ko denc motax mané xaar mu wax lako lolu mom ba jam la ak salam ah ci ma lay deglu ni ba jom do sey man dama la bëgg ah tolu kay mom lool moko waxe man kay boko wax sax xamna ko hein man kay xamna nak ma bëgg nak mom sama xarit ñu mom deug yalla yow mom dipi nga ñew ci kër gi ba legi franchement sama xarit nga sama lepp nga da lool mom deug la mom lool mom du ben problème ah bo gisé mané la dama la bëgg li ngay def ci man xaaliss yu bari yaang mu koy jox té amna lo xamanteni tamit man jigen la comme jigen yépp
tay ni suma gisee luma bëgg war na ko mëna wax ko man man ban zaaru mbëggel ko la bëgg xam ban zaaru mbëggel man lool moy sama problème ndul ni ko ne comprendre luma bëgg wax non comprendre ton dossier man dama la nok xam na di na la def ak sax ak retan ko yow li nga nek ci kër gi yépp yi yang may jema xolay bëti nobel ah mais bien sûr jigen la comme jigen ñepp gat nga man ak wax parce que man li xaaruma ko won ci yow quoi franchement xam nga li mom xaaruma ko won ci yow man dama jaxé comme sama sœur hein mu ñëna ma dama la nopp yow li bëgg bébé jaar déggé fi mu doon yow sa génn kër gi xagna ci tamat bëgguma nga génn fi parce que da ngay dans sa dool dimbal say waju gis nga ay waxu bébé jaar andewuma fi yow ya ma intéressé mais pas bébé jaar ay waxam waxuma ko dama la nopp te jeex ma ah et mina xol ma na gisoma yo bébé jaara man damay moro mom day far liggéey mo len ci kër gi liggéeyal dans sa doole ok té li nga def ni xamna bëgg sama yaay yégué mo dina la créer problème parce que ñun xamu ñu tiaxan ta sama yaay xamul tiaxan ok parce que do jëm zéro sa liggéey rek sa yaay sama xarit la luma ko wax lool lay def daf ma bëgg fi la ma def mo bëgg na ñun ñaar ñu dundu yaam gëna xam ay waxu bébé jaara mom jël ko tek ko fe man dal dama la bëgg je t'aime je t'aime té suma sañu tamit nga top ma ci lima la wax ya xana bëggo ku melni man ku la gérer ce que di bande pire ma yow lay wër ok dégg na lay wax mais lén rek la bëgg mo and ak tej lamine parce que man xamna né sax li né ci yow néwul ci bébé jaara man gis na lool mais nak day and ak nopi dengu mu bax deug na mu yam entre toi et moi mon ak yow la concerné ok lool rek ñu bolé te bëgguma ngay won bébé jaara ben yoon dama bëgg cheikh suma jitt suma amone intention won xamna ko bu yag ba man néna la bébé jaara intéressé wu ma dé ya ma intéressé yow ba man ban man sax man yu lay wër man sax yag na la baye xalam xéne xéne ma xam lool nga gorum da bari sagu ma xam da nga non sagu yaaw xam na da non sagu ta yaang ci dara nak ah gis nga de may mom may lool xam nga ak seen sey ni may wax wax ok may jox xaliss may jëntu ci yaang gëna xam wa di felalé sa nekk may na wax len de mom bu ko jaar yegé mom mo lool de mo koku da nga def ni dañ ma bëgg mu xajal na ñu tok zéré ana mère bi mom mère bi ñu ci bé day nelaw wa ko tax mané xama profito ñu fi ñu waxtaan wax de dara dañ ko zéré ah waaw am lu lañuy def am lu garal secret la rek parce que amna droit tak ñënd jabar ah lool tam deug la gor la té signo ma ay benn jabar ak yoy ah wax deug ya sax ñu ci sax nak da taxu ñuy wax du fa nga rax ci marché wala dama da tamit wala baxlu salu du ko yaq wa dañ neexul wala nga rax sax sa touti soobi ma ci ben ma bëgg ñi ah contant nga jongé bi ne ci yow mo neewu ci mom man dama bokk ak mom té yambar la xamul dara légi xamnu ñu def dag may baye ma récupérer parce que dama wara genn xam après dañu gëna dégënde légi na la baye man na mom xamna ne mom léngu teul mom mom rabbi ma nek ci kër gi lay bañ waaw wax nga dëgg dama may sandir quoi baax na yow dal lo soxla rek ma ngi fi melen ni dara xewul mo lool du dara néna lool duñu bolé baax na ok nekkal ci ok ana mère ñu ci biir ah ok baax na waaw di do wakku bu dajé gessu la bébé jaara tawé xamé du gat nga xamé nek di fay sooy ko wona na du gum so xew mba jamm la ay ay tay dama contane yow kay sa kanam nga ko gis xamni tay kontane tay dama bekk li nga doon wër dima ko def lo bo ba leg dima top sorti na yaay de ma dem ci salle bi fekk tonto cheikh dina law ma osé ba de nak ye ko tok ci wetam di waxtaan ak mo mu ngeen doon wax xamal ni ko carrément dama ka na ba dof nay mënu ma gëm non he mo yaay dama laaj lu ma tontu am na tontu ay si bébé jaara fi bébé jaara ma xamal la lay xamal da ko liggéey waxi bébé jaara te sama kër gi du dem du ñew lo wax rek mu ni bébé jaara cheikh lu mu la fédélé bébé jaara man dal xalé bi jaaxal na xolal ma xamal ko ni ko bébé jaara du fi lenn man dal dama la nok te dama bëgg man ak yow ñu nekk dégg ben mala yaay toto cheikh la d'accord na
dal mo nday ko yeb man d'accord na la la ngay passé tiaxar yi man ko def fon sax def na mako yaa ah fon fon sax def na mako dafa beug ndax limu am la musul am bébé jaar du ko topato day dox ndey bo beugé sun waxtan neex genné ci koku man dal koku mom yaay mom na dem rek légal non na dem mo jël sama tonto cheikh récupéré ko ni tek ko sama wéd yaama gëna xaw man dama la bëgg ndey contane na ci yow li dama lay neexal bala dara fi xew wala dara xew man ni na yow da nga jong waaye ni nga def ak man ma def ak yow di xamna bo yoké sa loxo ma yok sama loxo yaay li bari na dé man dal guuy gi ni dé ci sama kër gi kuko fi génné rek mo bëgg ma defal lako gissa go dara li dañu commencé ni wala koko li ndéki la añ bi dina ñëw rër bi dina ñëw li ndéki la nday li du dara koko da yaay ko xala dama bëgg te yi ngay sol man moma neex dama bëgg nga gëna yok sa loxo man loma laaj dina la ko jox amna ko mën na ko yéena na la ko man xol ki na génn sama kër gi rek xolo tonto cheikh lala instant biñu waxtan ci sadu mayna ma 50000 rien que pour ma jënd sama xéti tubu yu bax xam nga tubu yu xali jigéne xewal ay crop top ya am gëna xam daal ngay nak ni ma la bëggé won tay la yox contane gi ma contane non ci yow tay la gëna contane né ciël tay la gëna contane ci yow nday te gis nga li ni bu ko tiaxane na jëm kanam yalla na yalla lafal ci ba nga gëna dagu sama kër gi man ki bu génné ci sama kër gi rek buma tëddé dama yandoo koku da xam nga may def ay xalé balé ko bam sét toni ko nankati ko ci auto mbalé bi mu yobalé ko man nday yow la man ndax ñu fiix nek suñu jamm yalla na yalla lafal ci nday nopil bu wax ji bari ci séñu dug ma agalé añ bi ñew nga añ bu su tay mom dama lay téral yaay loolu dina ma def fu ma téral la tay ma gëna contane ma ngi ag ci biir li di xolé bi xalé ki dafa ngeen ki kenn dina ko gis di ko jaawalé ké melni goor saful xoram saful dara ni jeddi jeddera xale bi billahi moma la jël ci sama kër gi xale bi